نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. بقي جكالوغ نون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نيوات نان تاي جي سي جتايو غسو بي نين تام اماك كادو دين جي في سي ديز استيوي تاي جي تام ني اندي تام بو ام سولو وايي ني ام في تام غان غو ام سولو غان غي موي الاستاذ غلاي نجاي. استاذ غلاي نجاي دومو سنغال لا امي ليسانس فلي سي ايجيب ci kulliya bu reuy bu ñu wax kulliyat usuluddin ci walu aqida ak falsafa. Gannaaw lolu mu dem France wala mu dem Belgique, fofa la amé deyam ci philosophie bobo ba légui nak ak fi ñu tollu ni tembe mom moy directeur institut islamique bi nek Europe, nek ko xamné itam mi ngi jangale ci ay institution yu bari yu nek fa la ci Belgique di ko yëngu ci diin ji di ko yëngu ci gëstu ak talif. أستاذ غلاي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما باي لا نوي بوك نوا نيغي نيو سونو بوك سينيغالي اك ني نيك بيتيم ريو نييب دي ام بكتي اك كونتانتي دي بوك جوتاي بو تيد بي اك ساماي استاذ ساماي سيرين كون نييب خامني ريك طالبي بو توك سي كارامو اي سيرينم لا يال يوفو ساغالا سا كي سي ساما تيامو موي سين سين خاريس سين سوبي محمد لامين درامي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam Ahmad Dam ñu ngi lay ziar bu baaxa baax di am mbekté dalal professeur Gallay. Waye bala ñuy dugg ci waxtaan yi aussi di ndokkel julit yi ci xew xew bu mag bi ñu joggé, wax deug yalla jëlé nañ fa mbekté mu reey reey ci magal gi ay yaakar yu jur yu reey judd pour ummal islamiyya. Discours bi serigne bi def ak borom xam xam yi jangat yañ fa def lo xamné day concerner ummal islamiyya. Ñu ngi ñaan yalla yalla ñu yalla may ñu ñu jëmmal ko parce que loolu ñëriñu réew mi la mais ñëriñu monde islamique bi yëpp la. Di duñu ñàkk nuyu particulièrement suñu xarit bi nga xam ne moo ñu daluloon Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Cheikh Ibra ci Darul Quddus ak nganale yim ñu defal vraiment réy na ci ñun ak képp koo xam ne ganale nañu Touba ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jërëjëf Mohamed Oustaz Galaay, tere bi yow yaa ko bind. Insha Allah tere bi ñu ngi bind ci kaw Cheikh Ahmad Bamba ci soufam yi bind Sabilu Salam. Ñaar ñi lan mo leen bolé? Wa ñaar ñi danaka mën na wax ni ben pièce la bo xamé ni ñaari fas yi ben bu ci nek ben jëm lay reflété ndax sëriñ bi moy jamm jamm tamit moy sëriñ bi. Wa loolu la bëgg jëmmal ci tere loolu amna solo. Oustaz Ahmad, tere bi tere bu am am solo la. Ma ngi wax re legui ne prétexte bi moy Cheikhul Khadim waye rek la nga ci problème yu bari ci walu Sénégal ak l'islam ci bir Sénégal. Man lima ci jot tewlu modi ne da nga bëgg woné ne Seigne Touba dafa réussir limu réussir parce que dafa doon jëfëndiko li ñu tuddé la unf ñaka jëfëndiko violence joxe nga misal ci ñi ko jitu won ci liggey bi ak mom bimu ñewé nan la liggéey. Est ce que mën nga delu ci lool lay taagat lan nga bëgg wax fofu? Wa lima bëgg wax fofu moy xam nga borom xam xam yi dañuy wax ni réaction bo gis surtout ci borom xam xam da fay am contexte historique bo xamé ni mo koy waral wala mu nekk ci sa gëm gëm manam sa pass pass mo lay yobbu ci nga réagir wala nga xalaat bo xamé dafa teggu ci kaw pass pass manam gëm ñu tuddé al iman bo xamé ni xalaat moko lal ndax xam nga ni sayyidina ibrahim alayhi salatu wassalam bi mu né rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal koku sayyidina musa dama jum fa ki lay wax sayyidina ibrahim bi mu né
ولكن ليطمئن قلبي. فوف لا بغا نيو ربي أريني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن وهي دفتي تكنيكو. قال بلا ولكن ليطمئن قلبي. داخ بوبو دا فا سوخلا ارغومونتاسيون راسيونيل فيلوسوفيك بو خاميني موي تا خلام مانا دال تي ناكالا يالا دي ريسوسيتي لي مور نان لي دوندالي نيو خاميني دانيو فاتو. دونك ايمان بوبو لاي واخ مو ايمان بيغا خاميني دا فا لالو تي كاو ريفليكسيون. Lolu mo jur contexte historique bi ndax bi nga xamé ni Serigne Touba ñëw na en 1883 bobu lañuy wax ni ci le socionu mouride en tant que mouvement bo xani mouvement spirituel la tarbiya moko taxaj jog moy yar ay talibem ndax bobu gis na ni nit ñi jang ñi ngi jang waye dess nañu yaru manam spirituellement muni nak il faut mu bolé jangalé ak yaré bimu ko commencé mu commencé am doole talibé di joggé fu nek di ñew lolu inquiété administration coloniale bi ci jamono jojo. Donc bo xolé premier rapport bi ñu def ci sérigne bi c'était en 1889 ñu commencé di wax ni on s'inquiète de ce marabula ñu ngi leen di commencé di indi ay problème ci bobu la instant bobu mi ngi nek fu ñuy wax ci d'après administration bi mi ngi nekkon ci dëkk bu ñuy wax Mbafar boy xol ci histoire ñu bind histoire señ mi nga xamé état bi da naka dëkk bobu duñ ko sax souligner. Donc moy woné ni il faut aussi tamit yeen say ñuy bolé administration coloniale bi limi wax ak tamit li nga xamé ni mom la état bi doon bind pour ñu mëna xol objectivement histoire bi ci naka la teud. Lool yépp bu mu amé mom bi mu ñëwé mu commencé am doolé nit ñi commencé diko bayyi xel nit ñi di joggé fu nek te xam nga nguur mom fu ay nit di dajalo rek da koy déranger ñu commencé nak di tek ay stratégie mom ñu commencé diko tumal ni da fay xeyna bu amé doole dana wote jihad mom mu wax stratégie da fa ni wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami mu ñaan sunu borom niko dama lay ñaan nga def ma nek ki nga xamni may nek mu jaddid hada al qarn muy qarn at-tasi'ashar manam 19e siècle mu nek mom réformateur bi nga xamni moy yeesal diine waye di am fi solo moy ñaari baat yi mu jë wax moy bila aidan moy ci rusul ak nono manam ndax gis na ni bobu tendance yi fi nek kenn ku ci nek ya nga jappé sa morom comme ennemi kon boy réformer il faut jam ci kaw jam nga mëna réformer ñaaral bi mu ni bila alami moy daf ci da fay def allusion da fay junjou fofu pour tour de rette manam kenn du metti tel kenn du tour de rette ou kenn. Donc réforme bi mu bëgg def moy réforme bo xamé ni nono do am ci société bi waye jamm dina am te bobu gis nga ni li sekk jotay bi ñaari mbir la ñoo saxon serigne ci ñi ñi tuddé administration coloniale bi ak ñi ñi tuddé tiédo yi. Donc ci jamono joju il fallait ko xamé bëgg nga réformer nga am gis gis par rapport ak ñaari ñaari dool yi nga xam ñoo la sekk mi ngi melni rek ci jamono union soviétique ak états-unis borom xam xam bu génn il faut nga jël position par rapport ak ñaari dëkk yooyu. Donc en tant que intellectuel bo xam da fay réagir ci contexte historique bi nga xamé ci lay dund bo xolé sëriñ bi ci fofu la commencé forger di génné ay concept yo xamé benn bu ci nekk réaction la par rapport à une situation donnée. Bon bi ci ñëk moy abdullahi abdullahi xam nga serigne bi day dakantele bopam ni man may abdullahi wa khadimur rasul. Donc muni abdullahi la ana lan motax serigne bi jël concept abdullah parce que duni rek abdullahi concept soufi la bo xamé dañuy wax ni nit ki bu yeggé ci daraje qutbani abdullahi la rasul. Au-delà de lolu ya aussi une instrumentalisation bo xamé ni objective bo xamé dafa concerner contexte historique bi nga xamé ni ci le serigne bi dund muni abdullahi lay doon lan motax ndax boba gis na ni nit ñi ñi ngi jaamu bur yi gis na ni nit ñi ñi ngi nek ay dak ci bur yi comme di len jaamu muni mom jaamu bi yalla rek lay doon du nek jaamu ben minde fon ci kaw suuf koko kon réaction la par rapport ak ciedo yi mu taxawat ci benen côté bi gis at xol administration coloniale bi gis ni nit ñi kat dañuy rendre service niñ koy waxe ci wolof manam administration coloniale bi muni man yenente bi rek sallallahu alayhi wasallam lay rendre service lo tax muni khadimur rasul leg nga gis ni ñaari concept yoy réaction la par rapport à une situation donnée bo xamé ni mom mi ngi ko doon dund mu bëgg réformer ci kaw lolu nak motax muni
ثم النصيحة لأهل الباري خير من الجهاد في الكفار دونك غيس نغا فوف سيرن بي دا فا تخاو تخواي بو خاميني بو ام سولو لا سي سورتو سي جامونو جيغا خاميني موم لا ني دوندو تاي موي لان ني لا بيري نيت ني الاسلام واخ نيت ني لان موي اسلام جانغال كو نيت ني دوغال كو سي خولو نيت ني نينا مو گن لا واخ نغا جيل جياسي دي خيخ ak yefe nga duggal len ci l'islam mu nek lo xamé lu am solo ci contexte bobu ana lan motax serigne bi jël position bobu est ndax serigne bi mom dafa dak jihad scolo question ak fofu ak fofu di khadim rasul bi man bima japon moy dara jala bo xamné daf ko don wut ba xéne ci mujjem lako am té yow ni nga ma waxé ni dafa mel ci ñëlbe nga la jëlon tour wo tudde ko bopam parce que dafa am contexte bu mu gison xam nga ñom chaque concept da fay am sens mystique am sens bo xamé ni sens apparent la moy contexte bi mi dund xam nga tay da ngay gis serigne bi par exemple munan asiru ma'al abrar hina asiru wa dhanna al'ida anni hunaka asiru xam nga yeen say da fay niyé danam day weddi ni mom ken jappuko waye ni mom ma nga nek ak wa ahlu badr ni ma ngay dund ak ñom lolou moy limi dund mom en tant que mystique bokul ak limi dund objectivement lolu lañuy wax deux vies parallèles lañuy am dañuy am ben vie bo xamé ni vie spirituelle la am vie bo xamé ni moy vie bi nga xamé ni mom lañ tuddé la vie factuelle moy li nit ñi dund légui nak sëriñ baati tuba bi nak légui doomu daara nga baati tuba bi nga wañi insha Allah légui lim bëgg wax fofu rek lima bëgg wax fofu moy ni sëriñ bi nek gi mu doon wut daraja yi khadim rasul daraja en tant que daraja lolu da fay am impact également da fay am manam jeexital ci société bi nga xamé ni ci lay dund d'accord mi ngi melni tay daraja ji nga xamé ni mom lañuy tuddé qutbaniya ci soufisme bo démé ci yusuf zeidan ci ben téréem da fay wax ni bi mi jangat abdul qadir al jili da fay wax ni qutbaniya gi bo xolé sax soufi li tax ñu inventé ko li tax ñu inventé concept bi néna parce que bobu gis nañu ni ki nga xamni mo jité le temporel manam li saytu askan wi mbiru askan wi ci biti moy bour yek roi yek yu démé nonu néna gis nañu ni bobu dañoo dem ba nga xamé ni sen doolé dafa wañéku légui ci côté spirituel il faut ñu créer concept bo xamé ni moy jox doolé diiné ci d'accord mais téwul mu nek tamit daraja jo xamé donc ñaar yépp day lolou ma lissako dég légui man nga ko dina kon nga ni ci contexte bi ya nga don wax ci contexte bi fekk ndax mu waxé nonu est-ce que dafa dak jihad wala fofu lolou légui bala may ñëwaat fofu sax parce que pousse nga ma ci benen tombe bu am solo parce que bo xolé serigne bi lecture bi ma bëgg wax moy lecture bi mu def ci société bi nga xamni ci lay dund ak ci jamono ji mu feñé parce que xam nga ni Sénégal tambalé wul ci Serigne Touba bo xol histoire bi ngay sori na lol ci Al Qadi Abdul Qadir Kane Souleymane Ball ñu joggé fa ñew ci Cheikh Mamadou Fouti ñew jall ci Mbaba Diakhou ba ñew ci Mamad Lamine Dramé ñew ci Ahmedou Cheikhou ba ñew ci Serigne Touba lool yépp kon da ngay gis ni kenn ku ci nek ak jamono ji nga tollol ak la nga féké ak doole tubaab bi nga xamé ni wala ciéddo yi nga xamné ñom nga dajé lolou yépp da fay jouer ci ban stratégie yow ngay tan am ci ño xamé ni ñom dañoo tan xex manam jël nganaay jasi xex ak tubaab bi wala xex ak ciéddo am ci ño xamé ni biñu yexé ñom dañu gis ni jëlan nganaay diko def mën na am mu yob leen ci échec lolou tax sëriñ bi la jor ñëwé ci mom ni ko dama bëgg nga jappalé ma ñu and man ak yow nga jox ma doolé ndax bobu la jor xam nga ni bobu tuba bi détrôné nañ ko manam foli nañ ko yoratul nguur muy taxawalu digënté kadior ak bawal non la ko serigne bassir waxé ci minal bakhil qadim amatul doolé fa baqiya saridan la wax ken topatu ko mu ñëw ci serigne bi di wut ci doolé serigne bi daal niko tuba bi ngay bëgg xex jëri ko fi katan bi nga am doole ji nga am ak mom bi mu yor tollu wuñu manam dem di xex ak mom danaka xaru lay nuru ndax rapport de force yi bokku ñuko ci lako serigne bi waxe ni ko inna hadhihi alquwa mustaqbila wala shay'a yarudduha illa an yasha Allah niko wala yanbaghi li aqilin
ان ينازع في ذلك خول فوف سيرن بي دا فنيكو ولا ينبغي لعاقل نيكو دولا جيما غيسني تبابي انديكو سي جامونو جي manam len munuko fe jele dul sunu ciobare sunu borom manam sen du sen jias yek sen makadom yi ñok fi meuna jele waye budé boromum xel nga nak lako wax wala yanbaghi li aql an yunazi'a ngay werante ak man ci li mala wax ci lako waxe ni ko bayil tegal nga nay ci souf amna stratégie bo xani bo ba legui depuis 1883 ba legui ci la nek moy yar ak jangale ndax xam nga ni même touba bi dañuy wax ni savoir et pouvoir manam xamal nit ki rek joxoko dole jox nga ko katan serigne bi ci logique bop la nekko motax mom wax ni inni ujahidu bil ulumi wa bit taqa ni man sama jihad man ko def ci xam xam ak yar doomu adama yi ndax bo xolé resultat bi da fay yex mais moy upp njeriñ lolou lañuy tuddé réforme par le bas ak réforme par le haut am ci ño xamé ni ci même ci mufakkir islam yi bo xolé mang koy wax sax ci digënté Jamaluddin al-Afghani ak Mohamed Abdou ñom ñaar pourtant ño andon di liggéey mais bokku ñu won stratégie parce que bañu déwé ba ci mujjige dañu dëngo ci kenn ku ne gis gis bi nga wara def pour manam yéwénal le monde musulman ké mom japp na ni pour mu mëna défar il faut mu yegg ci nguur pour mëna défar société ki japp ni jarul may am nguur pour défar société ku melni cheikh oumarul fouti par exemple mom dafa jappone ni il faut mu yegg ci nguur pour mëna défar xam nga bi mu joggé makka ñibisi ñu fal ko mu nek khalifa cheikh ahmadou tijani mu yegg ni amna responsabilité envers le monde musulman donc en tant que khalife il fallait que kon légui mu am pouvoir pour mu meuna installer l'islam tassare ko ci dëkk bi ku melna mbaba aussi nonu la gis nga ko bi mu jëlé ay nitam dem saloum wo ñepp ñepp mu dajalé len pour taxawal royaume bu dëgër pour meuna tassare l'islam cheikh oumar ahmadou cheikh aussi même chose mom tamit gis nga ko nu mu doon jihadé fune mu dem fa xex ak la dior ay yoon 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 yeen say ñu gagné ko yeen say mu gagné la dior ba fam mujjé ci Samba Sadio ci 1875 lolou yépp boko xolé sëriñ bi daf ko jàngal motax mu wax la dior niko bay li yépp ñun ñu jël la réforme par le bas moy défar société mais jaar ko ci souf tay ji ba ci borom xam xam yi nga xamé ni sax ñoo ñoo match ci walu stratégie ci aduna bi la wax ñepp d'accord nañu boy défar ab société da ngay tambalé ci slay la manam ci souf légui di jangal nit ñi di len yar dugal manam dugal xam xam seen bop bo len dugalé lool rek ñom dañuy dem ba libérer seen bop d'accord lool amna solo lool moy stratégie seen bi xamni mom la jëlone pour libérer réew mi libérer sénégalais yi parce que bobo liko sékkone dafa bari ben idéologie occidentale bi xam mom le colonialisme indi won mi ngi fi moy jema xép nit ko ñuul ñaarel bi moy jema soufé suñu diiné yëkëti benen diiné tek ci kawam ñaarel bi aussi ñettel bi moy jël suñu ay ressources donc ñett yépp tuba bi indalé nako te il fallait que mu tek stratégie bo xamné bu féké ni mom day ñëw parce que wax tamit dina fi taxawat taxaw bu am solo parce que sëriñ bi lajoon nañ ko lan motax do def jihad dajon nañ ko ko indi nako sax ci téré bi bi ay mbokam ak talibé mag yépp dajalo ci mom niko dañu bëggon nga fétal jihad lim len ton dafa ni len ana diw ana cheikh oumarul fouti ñu ni kékat des na ci banjagara ana mbaba joxu ñu ni ké ma nga ci sombu ana cheikh ahmadou cheikhou ñu ni kale ma nga ci ba ñu ko xéti samba sadio kenn ku ci nek ana la dior ma nga dékkalé ana albouri exilé muy len xana kon da ngeen bëgg buñ ma tuddé ngeen tuddu lu melni lima doon tuddu légui d'accord lolu waju leer la message bu leer la légui moy wone lim bëgg wax rek moy ñooñu même bu fekké am nañu résultat mais tay kiñ fi bëggona jëlé ba légui mi ngi fi joggé wu fi deug tuba bi ba légui mo gëna yilif tay la gëna yilif réew mi te pourtant def nañu jihad ray nañu nit yak lak nañu ay tol ray nañu doomu sénégalais mais téw tuba bi mi ngi ni joggé wu fi mi ngi taxaw suñu kanam ba légui te tay la ëpp doolé da tay la upp doole kon il fallait que ñu jël benen stratégie bu bess lolu mom la ñu mujjé ñew donc oustaz lima déggé sax dal moy señ bi yéne ji ñepp amon la am la am moy yéne ji ñepp amon ci tassaré l'islam ci sénégal mom la amon wayé nak dafa jangé ci ñiko jitu mu soppi stratégie lolu am solo mohammed lamine no déggé waaw imam professeur limu wax amna solo
mais téré bi mom dafa nek téré bo xamné def na li ci ëpp solo moy téré bi dafa am ay analyse c'est que lool moy particularité par rapport ñi bind ci sëriñ bi ñu bari dañ lay netali qissa yi jaar na fi dajé naki mais téré bi day indi ben époque indi ben événement dal li taxo def analyse analyse yoyu nak vraiment def na moy xima livre bi analyse yoyu deug la amna certains points yo xamné mën nañ ci d'accord wala ñu bañ ci d'accord mais lool lu bess la ci jangine bi nga xamanteni ni professeur def na ko ci livre bi mais li ci ëpp solo moy fi mu tambalé xamal adina bi né Cheikh Ahmed Bamba bi mu ñëw laata muy def dara dafa jang société bi jang histoire réew mi jang ñi ko jitu ñëpp xam fi ñu jaar ku nekk mu xam sa point yi nga xamne moy sa point fort xam fi nga xamne bu fekke amna échec ci sa mission fan la jaar bi mu xamé lool yëpp mu mën ko moy tandiku bon légui nak loolu képp kuy kilifa diiné war nga xam sa jamono jamono bi limu laaj nga def ko mais defena loolu wax nga ci biir téré bi sax na lool du Cheikh Ahmed Bamba kessé mais danaka ben tayar la won bo xamne bu dundu ci jamonom parce que idée bi nim ko yoré nimu ye gissé Allah unfu bi non la ko Moussa Camara gissé won yaangi wax ci bir sax Elhadj Malick rahimahullah musna khalat tahal jihad ba waxtan ci Cheikh Moussa Camara Cheikh Moussa niko tuba bi munu ñu jaamarlok mom daldi gantal idée bobu non Seydil Elhadj Malick ci bopum dem bam ba xamne momit tuba bi ken mantu xex ak ñom gis nga sax amna seigne ab dan netali mos nañ ko sonol ci jihad am bes taw bu metti am ci jakki nit ñi ñewuñu mëna ko mënul deku bali taw do mëna deku balu jihad lolu xamna ne rapport de force bi amu fi won mu wone ne niko Elhadj Malick amé won non la ko l'imamulay amé won malgré tubab bi japp nako tejj ko bayi wat ko non la ko Elhadj Abdoulaye Niass amé won donc Cheikh Ahmed Bamba da nga woné ci téré bi né fi du mom kessé xeyna dafa fess ci côté bi parce que yobou nañ ko sonal ko ci exilé ko def ko lu nek mais ñim dundok ñom ñepp xelat bobu lañ mu joon am xamnañ né ngannaay du rek le problème bi mais li am solo moy jihad du ta'limi wa tarbiya donc lolu nga woné ci livre bi point bobu bu ama solo la dal ma sha Allah lolu motax may laaj oustaz da nga wax fi légui né الشيخ احمد بامبا رائد منهج اللا عنف سوبك دغنا واخ فوكو دون واخ ولاف دا واخني سيغ بامبا موي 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 سيرني ني ياتو دن سوبك تراديسيون باخنا موي سين يري تي ما جاب نو فيلانس فوكو نيت واخ خل داي غاندي دغ لا لغي داغا تيولو لون غاندي ولا داغا غيس ci non violence ci tobi lu gëna am solo li gan yi waaw xam nga bo xolé chapitre la moy chapitre bu mujj ci téré bi bo xamé ni dama ko jaglél comparaison la fi def manam dama fe jema natalé Cheikh Ahmedou Bamba en tant que personnage bo xamé dund na li ñuy tudde wax ñak xam ay wala nit bo xamé du nitu ay nit bo xamé ni dund na dundam ba mu jeex ci kaw suuf te musta yëkëti ngannaay musta jël paaka jëmele ko ci nit musta tour de retu doomu adama musta tour lo de retu doomu adama musta jël armée jëmele ko ci ay nit wala ci ay xet ba paré réussir limu réussir mani lolu boy xol ci histoire ma tambalé ko ci tuba bi ñew ci afrique ñew ci arabie gis na ni ben jëmmalul nit ku ñak ay comme Serigne Touba ni mu ko jëmmalé kon buñ leen doon catégoriser damay wax ni Serigne bi mo nekk ci kaw lool nak bima koy wax dama waxumako non rek ndax xeyna ab mouride la wala fi la far wala nangam wala lima ko dama ko tek ci ay argument ay analyse yi mën na ko résumer ci gattal mën na dañuy wax ni aduna bi tay bo xol ñi tuddé la civil wala bok la pensée anglo-saxon moy ñi nga xamé ni ñoy anglophonie ñi jang anglais nek ci ad muy amerika ak angleterre nga xamé ñom ñoy ci ñi gëna fess ci aduna bi ñom dañu gis ni ki di Mahatma Gandhi moy ki nga xamé ni moy apôtre de la non violence moy ki nga xamé ni moy ki jitu ci nit ko xamé ni jëmmal nga jamm jëmmal nga ñak am ay bi mako xolé gis na ni ñiko ëpp ñukoy dolel moy culture anglo-saxon bobu ndax mom ci ñom la bok ndax ñom ño coloniser won rew yoy donc ñom ño gëna véhiculer lola mani est-ce que ñom ñew nañ ci
monde francophone bi pour xol ndax amna jëm ju mel non wala amuko est ce def nañ ci étude wala ken def ko ci ma gis ni Serigne Touba nek na ko xamé ni ken xamuko ba tay ji ma damay wax ni ci rew mi ñu né japp na ba ci intellectuel yi xamuñu kan moy Serigne Touba ndax bo xolé niñ koy waxtané bo xolé niñ koy vénéré bo manam vénéré moy niñ koy magal diko jëmmal nga xamé ni yenn say sax dañuy dem ba yenn exagération yi japp ni tamit sëriñ bi nit la bo xamé dafa extraordinaire bo xamé ni danaka ay karama rek moy mbiram def ay mbir yu yéme te fekk na lool moy di gëna tuuti ci li Serigne Touba def te moy aspect bi nga xamé japp na ni mo ci gëna ñak solo ma ndax tay ji ki def karama ñu ni señ mas par exemple julli na ci geej gi man japp na ni julli ci geej gi donte amna solo en tant que nitu yalla waye solo gi ëpp ci ñun tay ji ñun ñi xam ñoy dundu du julli ci geej gi moy lim ñu baye ci ay njangalin lo xañ dana défar société bi tay ji ak message bi nga xamé ni mom la doon véhiculer bo xamé ni tay ji mo mëna défar aduna bi bokul ak ben miracle bo xamé xewna ci ben bërem nga xam ñaar nit wala ñet nit ñoko féké té lolu man tay ji ban jarign la ma amal donk gis na ni amna concentration bu ñuy def fofu lo tax man ma jël lool yépp tek ko fe xol nak li nga xamé tay aduna bi nan lañ mëna jëriño ci Serigne Touba tay ndax boy xol ay barina tour de rette barina ba ci ay rew yo xamé sax violence lañ def outil pour dem di noti ak di tassaré ay xalaat ñu ni kon jotna ñu ñëw fo xamé ci dombo ko xamé domu Sénégal la te aduna bi réré ko kon ñun suñu devoir la ñu xamlé ko ba ci élection yi passé gis nañ ñoo xamé ni bi ay amé wala nangam ñu yoré photo manam Mahatma Gandhi di wax naan bu len yëk ci arme yek bu len ray yek bu len def nang xam nga ki def lool moy xamul ni ku melni Serigne Touba amna ci réew mi légui nak argument yoy mo doon wax ci lay commencé bi ci ñëk moy bo xolé 1883 gi ñu wax ni ci la yoonu murid commencé ba ci 1886 bi la jor di ñew ci mom mu nan ko bul jëfëndiko nga nay ki nga xamé ni moy Gandhi bobam mi ngi lycée di jang manam Gandhi bobam ma nga lycée di jang bi Serigne Touba di woté no violence Gandhi mi ñi wax ni tay ci aduna bi ni moy kiko jëmmal bobam mom talibé la nongal ma nga ci lycée bi nek Londres di jang manam ken xamu deug kon ki len jitu ci non violence mom la ci histoire keneen jitu wuko ci keneen ki ci top moy Martin Luther King Martin Luther King xam nga ni 1955 mom 68 le genn aduna koku yagut nak sunu generation yi fekke nañ ko momi tamit ci ginnaw Gandhi la ñew té momi tamit Gandhi li moko gëna inspiré mom ci bofu wax nako wax na ni bi mu liré ben livre Gandhi lolou moko gëna inspiré ci mu def li nga xani moy non violence am ci yeneen ño xamé ni comme Henri David Thoreau mom tamit ci ñu doon woté non violence la waye ci domaine bu restreint manam remen bu xat bo xamé ci walu mbind la ak ci walu révolte pour xéxal nit ñi seen ay droit fofu ci États-Unis ak ñeneen ak ñeneen ño xamé ni ñi ñoo leen gëna jëmmal non violence manam buñ du doon teunk dal dañ nan Gandhi moy ki nga xamné moy gëna siw tay ci aduna bi légui Gandhi mom nak la bëgg ñu comparer ko ak Serigne Touba ñu xol légui ben moy Serigne Touba ko ci jitu Serigne Touba ko ci jitu parce que bamuy wax nan ka faytani qitlan arada safka damin wa qalbuhu afakta afka neena yow sun borom yaama fegal yaama protéger ci non bi nga xani mo ñewon pour tour de rette ci Sénégal neena fexé nga jox nga ma ay moyens yo xamé ay jumtukaay yo xamé ni utiliser nako jëfëndiko nako ba ken touru fi de rette en tout cas au moins du moins mom ci jamono ji nga xamé ni mi ngi doon jangalé ak di yaré ben moko ci jitu ñaar ñi nga xamé ni ñom lañ wax ni ño jëmmal no violence ken ku ci nek donte yow jëfëndiko woko say ñoñ jëfëndiko nañ ko te yow sa jëmi bop manam no violence mo la fagagal mo la ray violence wa mo la ray violence Gandhi dañ ko tiré bal mu fatu Martin Luther King dañ ko tiré bal mu fatu Gandhi mom ci bopam waxna ko ci téré bi amna jamono jo xamé ni dafa ni reccu na sax li tax ma bolé ci ful bi mbolam xam nga dem ni mi def marché manam mbolam mi xam ñoo daan and ak mom yeen say bu ñuy révolté dem fenn di ñaxto ak yu démé nonu neen da daan and ak mbolo mi diko defando
néna dem na ba jamono bo xamé ni maîtriser tul ñoñam ñi and ak mom di def loola ba am ci ño xamé dem nañ ci ay dëkk fekk fa ay tubab ray leen ba momu mettitliko daat ni mi ngi leen di digal ñom ñep ñu wor ay bis ngir jéggul lañu def tour direct gi ñu tour direct mu ni leen nañu wor ngir jéggal jéggul yalla ci lañ def kon mom mi nga xamé ni mo doon jëfëndiku mom lañ wax ni moy ci man mom ci jëmmi bopam manam violence ko ray ay ñoñam tamit tour nañu direct Serigne Touba dong lañu gis ci histoire ko xane mo leen ci jitu historiquement dund na ba faatu rayul kenn raylouul kenn tourul deret mossi yekati pak jeumele ko ci kenn ni ba pare faato ci kaw lalam manam violence rayuko kon japp nañu ni jëm jojo ko mata xam la ci rew mi senegal bu yewo ci rew mi war na xam kan moy Serigne Touba ci ci côté lolam solo oustaz dana ma poser nak ma indi ben laaj bo xamne en tant que usuli dana ko laaj moy jihad jihadu yat wala jihadu jassi option la wala dañuy pousser nit mu egg ci wa dañuy pousser nit ci mu yegg ci parce que alcorane dafa ni ci suratul hajj udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladina ukhriju min diyarihim bighayri haqq illa an yaqulu rabbuna allah walawla daf'u allahi an-nasa بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره فالقران موي غزوه بدر لاي واخ فوفا بيغا خامي ني генني نانيو جوليت ني مكه يوبلن مدينه مانام جوليت ني ген دم ويمكر بك الذين كفروا ليثبتوك او يقتلوك او يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين غا خامي генني نانيو yenent bi makka togn ko mom ak ay nonam sallallahu alayhi wasallam ñu nek medina ñu togn leen loolu alcorane wax ni ñi dañ leena togn ku ñu togn nga nek situation bo xamé ni rapport de force yi mayé nako boba man nga jël option xex waye day fek situation manam sant lako mais bu fekke ni yow leer na na ba ci lolou limay wax ni ñi nga xamé ñoy théologien yépp d'accord nañu ci ci ni bu fekké ni rapport de force amut bu la nexé nga baña jihad nga xol benen stratégie bo xamé ni mo gëna depo nga manam nga def ko ngir ñongal dérétu julit ñi ba paré ñongal tamit l'islam bi kon lolou moy jur taxawayu Serigne Touba ci question exactement law tax mu ni mom sama jihad mang koy def ci xam xam ak ak yar waye duma jël ngannaay di xex ndax gis na ni jamono joju jël ngannaay do am ben resultat te resultat nak lañu wër deug resultat lamine no gisee la on fam wa man nak danaka si si tere bi buntu bob moma ci gëna yëm parce que bima gisee nga ne raidu adla on fa cheikh ahmed bamba dama ne professeur ku deuguer fit la wa ku deuguer fit la parce que ku melni gandhi ak danaka lolou dafa melni nit ñi dañ ci dañ ko koy jébulul jox ko ko ken du jema lam lamé né mom moy raidu rasul sallam fi qarn al 20 lañ koy tuddé sax nga jël ku ku melni cheikh ahmed bamba comparé ko ak gandhi def na intellectuel yu bari buñ la déggé dañ né ki day xaru mais lolou aussi moy qima bo xamné bu féké galay amna qima lolou moko koy jox parce tamit duñu nangu nit ñi ci aduna bi ñu ñuy jox ay xelaat kessé ñu nit ñu am xelaat xam nga cheikh ahmed bamba wax nako walaysa yujibu sawadul jism safahatul fata wa su'al fahm sadi lolu moy gëm sa bop ni cheikh ahmed bamba gëmé won bopam ñun tamit non lañu wara gëmé suñu bop li ñu am ñu wané ko ci aduna bi li nga wax parce que dama né professeur lutax mu wax li man dal est ce que du dafa nek mouride deeng nga bam yag mané ah légui na xolaat gandhi mu jaar mais ma gis né ben point mën nañ fa d'accord parce que fini cheikh ahmed bamba fimi waxe ne laqad laqad abramtu ma rabbi aqdan fofu la jëm ci won direct wa kay do wax ci français ba pare tazar dhahara ala ala al ard wa daa ila al jihad al musallah falan u'inahu lan aqtula hayatan wala aqraban wala dha nafsin hayya fa inna al tariq alladhi atharthu li nafsi yuharrimu alayya istikhdam al madafi' wa in aghastu al silaha fa inna risalati fi al ard takhtal donc ki
man gandi wa bu leer la wa bu leer la parce que gandi te li señ bi doguma la mais li administration coloniale bi ñom ñoko bind mi ngi seen archive très bien manam jëlew mako ci bind señ bi ci bind tuba bi ci wax xam mo doon nonu señ bi mom moko cédé li jërëjëf mom mo wax ni j'ai fait un pacte avec Dieu même si le Mahdi descend sur terre je ne l'aiderai point je ne tuerai ni scorpion ni serpent ni une âme qui vit très bien professeur légui fi nak man mo tax mané li professeur wax amna fum deug tankam benen bi moy li nga wax seigne bamba magene gandi lu mat lu ndaw 15 ans wala 16 ans de nga martin luther king danaka seigne bamba mat nako jur wala mat nako mam seut kay seut donc mat nako seut donc kon fi ni allah onfu bi peut-être ci gandi niñ ko théoriser allah onfu ba mu gaddu drapeau bi théorie bi mat seuk wax ne fa inna ghayata jihadina هي الصداقة مع العالم أجمع لقد أشرق ألا عنف وسيظل مشرقا غاندي مو واخ لول نينا سونو جهاد بي جوبلو واي بي ييب موي ام nga xamne Allah onfu bi limni jural liñ ci djublu moy xaritok adina bi yeb lolu serigne touba waxna lo xani mo bo xol sax mo gëna matalé waaw amna ya malikal mulki ya man jalla an qadi irham wa jami'an wa ya hadiyan rada manam ba ci baye may sax serigne bi da len duggal te kay insani rek la yeb jere jef legi bu ko defé fofu nonu côté théorie bi peut-être li nga wax ay gandi amna intellectuel yo xamne jël nañ idée bi ba pare bind ci anglais langue bi nga xani mo gëna siiw ci adina ko vulgariser quoi ba pare option gandi bi dafa am ñuko vulgariser am ñuko ñuko épouser ñuko adapter comme doctrine ba pare ba pare señ tawa nek nit ku ñuul bolé ci légui nak ben point nak fofu tamit fofu mom mo xamna peut-être mo leen di woutélé parce que gandi bi mi jihad dafa bolé ñaar ño xamné bi mi def Allah on fi bi ñaari ño xamné danaka xaj ak mus lañ mu bolé len muy al muslimuna wal hundus nga xamné duñu lalanté denga mom mu jité hundusi mohammed ali jannah ak docteur mohammed iqbal ak nga xamné ño créé pakistan après ñu nek ay julit nga xamné biñu amé indépendance le 15 août 1947 ci lañ bëru donc ñaar yoyu mu bolé won nga xam al muslimuna wal hundus huma aynaya ñaari bëd la am benn bi musulman yi la benn bi hundusi la donc xex bi mu xex ci jamono ba ci dundam mu am indépendance rewam am ko lolou mo koy tekkale sa amadou bamba fofu non mais bo xolé lolou croyance moko ko may waaw d'accord donc de toute façon ñaari kureel itam ko seigne touba itam digënté ciadu yi la nako ak colon yi mom danaka sore wuñu to réconcilier né deugul en tout cas vraiment ubil nga ñu buntu bo xamé ni ñu mëna ci gëss bo xamé ni voilà c'est très important ñu ëlëk mu nañ ko xolaat jambaraat ko gënë wat ci yeneen xalaat ci lay ñew sax ci laaj bu may laaj ni mom itam ci téré bi la ko sa ki bi mais ci tableau de match mais ci li bi ter bi la nek moy da nga wax tan gu seigne touba tan ñak jëfëndiko doole ci li muy def fasiyene wul dal dara touru ci loxom wala mu joge ci njabotam wala ci ñum jangal te ñi mu jakar lol ñom seen objectif duñ ci dalu gannaaw donc amna ben stratégie bu mu wara def tuddu nga fi ñaari baat tuddu nga fi li ñu tuddé mu daana ak lu ñu tuddé mo mudarat legui lan mo wutale ñaari baat yow wa xam nga señ bi wax na ni katabtu fil bahri anni la amudu yadi ila an-nasara abid al-ma'i wa at-tini lolu position la bo xam ni señ bi daf koy jël par rapport ak ki nga xamé ni moko upp doole ci sahir tim ko muni man duma ñakal sama bop fayda duma wacce sama diine duma tutal sama diine ngir ray mbag tuba bi lolu bëgg wax lolu moy al mudahana mudahana moy da ngay toutal sa diine wala nga toutal sa bop ngir satisfaire ki nga xamé ni mo la ëpp doole mudara nak lolu dañ ko diggal ci l'islam moy nit ko xamé ni xeyna yeen ñaar jubawu len légui nan nga mëna fexé ba composer ak mom nan nga mëna fexé ba dundante ak mom kenn ku nekk respecter moromam lolu moy digënté mudahana lolu bop tam bin na ni katabtu في البحر اني لا اداهن مشركا نينا موم دو مداهنه مانام دو توتال بوبام وا دو توتال دينيم
ci kanam ko xamé ni day bokalé sunu borom subhanahu wa ta'ala donc lool moy manam position serigne bi manam dafa melni résistance ak dignité le bolé dafa melni pour bañ ko ko tumal ñaari def concept mom définir na len wa bu wër saw légui est-ce que mën nga ñëw ci définition yi ko joxone wa définition yi defena bu ñu ñëwé ban chapitre la nekati sax so gis xeyna gis ko dina jafé mais motax manila fina fi dama am solo ci affaire bi al moy waaw dama bëgg ñëw ci ci nim ko indé mom bu ko défé bon fina motuma chapitre bi non bu ñu tardé légui na ñëw rek ci concept bi waaw légui surtout waaw mudara xam nga li taxone señ bi indi xam nga lolou mi ngi ko jangale ci téré yi nga xamé ni mom lañuy jangale ci école yi mais dafa nekkone ñaari baat yo xamé ci jamono dafa lajone mu leer ci bop xel xelu doomu adama yi lan moy mudara ak lan moy mudahana comme nima ko waxé nga xamé ni jappatuma badi mo taxone ma bëggone ko xol textuellement nan la ko waxé mais limi tekki rek moy nit ko xamé ni du wacce bopam du soufal dine lolu moy mudara parce que lolu dagn ko def fekke man tewluna parce que donnako lire moy lim wax moy bu fekke mudahana moy nga beklo non bi ci lu yalla téré téré waaw wa mudara nak moy nga beklo ko ci lu yalla téré waaw parce que xam nga lolu moy tay ji ñi nga xamé ni dañuy ray mbag tubab bi bu defé lu jaadul nga niko da nga ñew niko way danaka li nga def jaaduna ngir mom mu contane way yalla mer yalla mer lolu bari won na ci parce que amna ci ño xamé ni dañ doon nek ay fonctionnaire yo xamé ni tuba bi ño leen doon utiliser di liggéey ak ñom ñi nek ay fonctionnaire de l'administration coloniale ci jamono jojo mom nak lolu la bañon mo taxone mom chaque fois da dan jël distance digëntem ak tuba bi digëntem ak ciëddo yi comme nima ko waxé ci abdullahi wa khadimu rasul nga xamni mom jël na déjà manam position xam nga première position bi señ bi ñëk jël mi ngi nek ci 1881 moy bi wajuram nelawé bi wajuram nelawé mamour ante sali ñu niko kay nga nek remplacer mamour ante sali ci qadi bi mu néwon wala mustashar gi mu néwon pour l'adjor muni mom duko jël ci jamono joju kuñu ni tay kay nga nek conseiller président kay nga nek conseiller bour bi nga ni ma lank xam nga koku moy kon yow japp nga ni régime bi nga xamé ni mo la koy proposer nekul ci yoon ndax bu fekkone ni ci yoon lañ tek seen bir kenn duñu wo ci lu bax ngay bañ lo tax señ bi wax ni qalu li irkan li abwab as-salatin tahuz jawaiz tughni kull ma hin fa qultu hasbi rabbi wa iktafaytu bihi wa lastu radiya ghayra al-ilm wa ad-din khola fofu muni nenañ ma kay jeng jëm ci bunti bor yi ngir boko defé day di nga am ay may di nga am ay cadeau dinañ la jox tay bu don jamono ñi dañ nan la dañ la jox ay 4x4 dañ la jox ay bon essence dañ la jox ay 8x8 dañ la jox passeport diplomate dañ la wutal ay résidence lu ne dañ la ko jox wutal la ay relation extérieure ak yu demé nan parce que ci sëriñ ci yu bari jamono ji ci yoy moy ci yoy lañ nek donc lolu yep tay ji te lolu yep bokay xol moy buñu bëgge jëmele dara ci lo xamé ni yalla bëgg ko yëneent bi yow ya len koy légitimer manam yow yaay ñew taxaw wax ñu ne ah comme serigne di wax na ko ah moy nangam kon baxna wala nangam bon lolu yep tay ñu war ko bayyi xel parce que serigne touba lolu daf ko position la bo xamé ni mom la ñëk jël ci histoire bo xamé mom la ñëk jël moy lank ni du collaborer ak régime bo xamé tégul ay mbiram ci yoon lolu serigne bu nek def na ni warna baye xel lolu ñaarel bi moy lim wax ni aw kayfa yab'athuni hubbul hutami ila jiwari man duruhum rawd shayatin neena sen deur manam sen palais manam moy eutti setan setané yi fofu lañu nek donc mom du ñew di bok ak setané bërepp donc du collaborer ak ñu koku position la lolu amna solo la amna tam luma lo xamne attirer sama attention ci bi may xol deur bi moy muy mom di Sidage Malick ñom ñep dafa am jëm yo xamne dañoo présenter toi bi di len tag mu melni dañoo japp ne époque toi bi mo ëppal ngariñ diine ci époque ciado yi lolu num demé non
wa lolou indi nako ci téré bi xam nga boudé el hadji malik mom texte bi deug nako ci ay ñu bari ak ci ño xamé ni saxal nañu ni el hadji malik moko wax def na buñ timone texte bi ci lay doon gëna léré shahadatu alors waaw légui moy liñu wax ni cheikh el hadji malik si radiyallahu anhu mom waxna ni ñewuk tuba bi moy sababu jam ak dal ci rew lolu el hadji malik waxnako legi lan motax mu wax lola jara xam la parce que mom dafa ci liñ japp moy dafa page 58 voilà xam nga dafa ni كنا دفني كنا بين أسر وقتل ونهب وسواء في ذلك المسلم والكافر ولولاهم ما زلنا كذلك حتى الآن ولا سيما في هذا الزمان نين دانيو نيكون سي ديغنتي دي نيو جاب دي نيو تيج دي نيو راي دي جيل سوني علال نينا لولو جوليت لا نكو دون ديف ديكو ديف ييفير بي بودول وون اك توبا بي بودول وون اك توبا بي كون سي لول لا ني نيك باتاي كون موم جابون ناني نيو اك توبا بي manam dafa melne soulagement la délivrance la manam mucci la pour le peuple sénégalais serigne touba nak mom jappul lolu mom dafa japp ni ñew touba bi mo yes parce que touba bi liñuy def ci bop nit ñi ak liñuy ñew pour manam coloniser mo yes lo tax serigne touba wax ni ci touba bi wax ni ñi ay su'luk lañ bal kulluhum su'luku neena ay satch lañu dañu ñew pour piller sunu rew yi dañu ñew pour affaiblir ñu kon dañ leena wara xex fofu la lool deug la mais ci lettre bi ko mam ki bu Seigne Mbacké Bousso waaw chance sore wala chance bolé wa leg mo leg lettre bobu indi nako fi ci téré bi wone nani serigne bi binduko ah d'accord waaw lettre bobu serigne touba binduko bo xolé page bi mi ngi fi ci qasida tani wone nani serigne touba binduko parce que li tax ma indi ko sax moy dama gis ni ñi nga xamé ni ñoy touba bi ñi bind ci en occident le temps des marabouts ben téré la bo xamé bu am solo la bo xamé bind nañ ko fi indi nañ fi lettre al hadji malik indi fa lettre serigne touba bi yoyep ñu indi ko ci pour wone ni sénégalais ñom ñep dañu bëggon touba bi dañ waaw yi démé nonu donc man mo wone ni serigne touba mom lettre bobu bind ko té li wone ni bind ko boko xolé page 211 donc bo xolé page 211 voilà dubi dubi cheikh mbacke bousso cheikh man bamba ça mom la non non ki bokul ak bob bi moy bi mi bind pour lañ digal ci djuma yi ah bi ngay wax yow wala bouchra la na bi ngay wax bi lay wax bi la ne contenu bi sorewul ak wa li ni bo xolé fi lim fi wax par exemple meun nagn ko lire ñu xol dafa ni wan nas kulluhum kadhalik bal amartumul arda wa mahattumul amna hatta tamakkana kullu zi hirfatin bi hirfati kama ahab legi fi ni li fi am solo moy man wax na ci bi téré bi ni serigne mbacke bousso ñi xani mo bin téré bi ak ki xani moy al hadji malik ño bok ben gis wa lool la bëggone wax man lool la bëggone wa mais serigne bi mom bokul ak ñom gis ah d'accord legui donte nak bin nañu lettre bi ci turum d'accord est ce que serigne bi mom wéyel nako wala wéyeluko wala numu démé waye ci sama jangat moy gis na ni serigne bi mom touba bi mom musuko tag tu doko gis ci khalimam bu bindal bopam mom musul tag touba bi te lepp lu mu wax ci touba bi nak lu négatif la d'accord lool la am solo wa lamine wa bon bu dess lettre bi aussi man japp na ne mën na am serigne bi comme mo jox ndigal serigne mbacke bousso te serigne mbacke bousso tamit fim tollu won ci serigne bi ñepp ko xam ak buñu xolé ci benen yaangi wax ci biir ne serigne bi ak limuy def yop bu mosan gis intérêt rew mi ak intérêt jam yi da daan nango jëflante ak tubab bi bokku na ci bi xaalisu france bi daano mu joxe 500 000 ci jamono joju koku daan na jëflante ak ñom ba benen bi yaangi wax ne école franco mouride bobu ñu doon tabax serigne bi and na ci
benen bi nanguna ben clinique buñ doon tabax Djourbel señ bi joxe ci 550 francs exactement ba tuba bi yaangi wax sax ne yone nañ ko médaille ba mu nangu médaille bi nangunako mais nangu wuko tak parce que salib bi nek ci bir titre bi le ne dafa xam nga boy xolé sax contexte bi parce que fofu dafa am solo ñu détailler ko ñom jëm nañu lu ne waaw ci jamono joju pour inviter señ bi rek pour jox médaille bi señ bi lank xam dañu def ay pexé lañu def ba dajé ak sëriñ bi biñu ñëwé tam sëriñ bi jëlul médaille bi parce que médaille bi dafa am luñ ci bind lo xamé day symboliser ko xamé ab julit waru ko tak ci médaille bi dafa am sen croissant moy croix bi nga xamé ni moy croix bi nga xamné moy jëm moy wané ni ki du ab julit chrétien motax mu ni mom li du moko jël légal comme da ngeen ni ñëw nak ni da ngeen may téral ndax mu ni man gisuma lutax ngeen war ma téral lool señ bi waxna ba ci administration bin nako néna señ bi néna mom gisul lutax ñom ñu war ko takalu médaille mais bokkon na ci politique tubab bi buñu démé ba nga xamé ni jëm nañ la wëlbeuti mënuñu ko légui liñ lay takalé pour wala yow mi da nga collaborer ak ñom wala da nga def nangam ak ñom ñi da ni ah dañ la takal buñ ko takalé médaille bu ëllëgé day wone ni kon ki ci suñu service la néwon ak nangam mais buñu xolé dans les faits motax man damay inviter intellectuel yépp ñu dem dans les faits xol tamit ci mbind Serigne Touba xol mom lan la wax ak lan la jëflanté ak ñom xam bu fekkon ni Serigne bi bëggon na tubab bi wala da na jamanté ak mom kon 33 ans bobu mi genn aduna amul liberté amul liberté manam ñaari exil bo xamé ni 1895 ba 1902 nga ñew sa rew togo fi lu motak atak lu top ñu jëlat la fi yobul Mauritanie ba 1907 nga ñëwaat nga ñew sa biir rew ñu defal ni yow c'est fini jeexna ñu defal la résidence surveillée ci tieyen pendant juromi at ñu tok nit ñi di la fekk ñu jëlewaat la fofu yobbu la fi nga xamé ni moy Djourbel ba nga génné aduna nga bëgg dem Makka ñu la do dem lo dem lu am solo la nga bëgg dem Makka ñu la dem parce que sétlu nañu ni Boul Maghdad mi ngi koy bindé momit néna jamono joju ku mësan dem Makka ba ñew bu doon sëriñ nga bo xamé amon nga doolé bo démé ñew ci ngay gëna uppi doolé parce que lég titre al hajj day yok ci sa daraja deug la waaw dañ nan alhaji diw ñewon legi nak bu doon ab serigne nga jangale nit ñi am ay talibé bu ci alhaji yoko garat bi day nenañ sax lolo gëna tax alhaji omar fouti bo gisé alhaji omar fouti lolo ko indi moy bi mu démé aj ba ñew titre bam am fofu la joggé fofu lañ joggé képp ku joggé ci aj rek dañuy defani le cheikh omar fouti amone mom ngay amat wala bok lam defon ngay defat lolu amna solo waaw waaw deug c'est à dire que point bi mom dafa am solo mais li ci ëpp solo rek moy mom nekul won nit ko xamne kana jamidan bu jëlé position daf ci dé lolu fi nga xamé né position yi mi dëgeur ak yi nga xamné laaj na masla mom daf ko xamé won waaw moy li ma wax ni lolu nak lu am solo khuz ma safa wa da' ma kadar donc mom lolu mo nekkone stratégie moy ni bu gisé ni li interim réew mi la waaw dinako dina ci participer waye avec dignité waaw très bien avec c'est-à-dire lolu xamone na mudara voilà lolu la bëggo dara lolu mo amal solo concept mudara bi mudara bi ak concept oustaz ñow nga fi ci terre bi wax nga ci ne awlawiyatul jihad al akbar jihad al akbar baat bi dafa siw amna concept lu bo xamne ñepp koy wax amna ci ay djublu way yu bare bare be yow legui lan nga djublu ci wa xam nga lolou dafa am sax ciambar ci alquran xam nga alquran moni fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira xam nga lolou alquran lay wax neena nga jël alquran def ci jihad bu mak jihad bobu nga xamé ni du jihadu ngannaay le soufyan kay tudde jihadul akbar moy jihadun nafs am tamit hadith bo xamé donte amna ciow moy bi yenenti bi sallallahu alayhi wasallam wax ni biñu paré ci xaré yi lani won kharajna min al jihad al asghar ila al jihad al akbar donte ibnu taymiyah ak ñooñu nenañ hadith bi faible na li ci am solo rek fofu moy ni jihad bi lañ tudde jihad bu mak ta amna tamit leneen lu koy firnde ndax yenenti bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni a'daika nafsuka allati bayna janbayk sa non bi gëna redoutable bi gëna dangereux neena moy bi nek ci sa bir moy sa bakkan moy sa banex moy bëgg aduna moy tamit top sa banexu bakkan wa mais li tax ma la question bi moy dafa am ci gëstu kat yi ño xamne même serigne sian dañ wax nan ji jaat ci jaasi jeexna
légui jaar ci nafsu modil est ce que lolou wërul non lolou wërul ndax xam nga inna ko ci téré bi waye nañ sax amna ci ño xamé xeyna lire nañ téré sax jappon nañ ni man lolou lay ski mais buñ ko lire bu baax dañ gis ni indina ci téré bi bo xolé page yi man ko mentionné fi page ma jox la ko legui donc moy fi mi waxe qatratani summa jar'atani wa mi ngi ni dafa ni serigne bi dafa ni dafa am ñaari tok yo xame ni ben bu ci nek bu yalla geureum la bu yalla naw la ñaari tok neena bi ci ñeuk moy qatratu dam' al-'ayni fi sawadi laylin bi sajdatin neena nit ko xamé dafa bay ba ñepp teud mu jog di nafila di jaamu yalla ba rangoñam touru neena tokam bobu genn ci rangoñam bobu touru ci suuf neena bu yalla gërem la neena benen bi ci dess moy dret bi nga xamni mo touru te jihad waral ko kon serigne bi mustadaq jihad wala neena jihad lu am solo te tour dret bobu neena ci yalla yalla gëna gërem la bok ñaaral bi wax na ni tuba bi lay waxal neena ramu mo taxone sank mo bëggona beyti bi la doon wër sank neena tuba bi sen objectif la serigne tuba di définir fi te fi japp na ne fi la wuté ñi ci dess moy dafa ni ramu inkhifad dinina alislam neena tuba bi kat ñom tuta sunu din rek mo len taxa jog neena ci nak mo ni bil kaydi wal ikhraji wal kalami neena dañ def ay pexé ngir tutal l'islam dañ japp di génné di exilé moy al ikhraj dañ ko def tamit ci ay wax comme ni bind ay lettre ak di bindulo ay lettre ak nangam ak media ak yépp pour tutal yaq sunu diné muni humul ladina karihu ma anzal allah mu'ti al fadl hina nazala moy ñi nga xamni ñom ño bañ al qur'an mi nga xamni mom la yalla wacce muy nak iza laqaytum alladheena kafaru bu ngeen dajje gaay ñi nga xamni dañu weddi yalla wa kadhabu ñu dural l'islam wa jahadu ñu weddi wa nafaru ñu jël seen nga nay attaquer len nawina ta lol len ci jublu moy nawina satra din bi niqab moy neub dine soufal dine comme niñ koy defé légui ci media yi neena fa'amilu suyuf fi riqab ولن جاس نيو ديلن جاس خيخ دغ كون سيغ بي داخل جهاد ناخ جهاد خمغا نيغا نكو خامي تي يونت بي صلى الله عليه وسلم الجهاد ماض الى يوم القيامه نون لوكو يونت صلى الله عليه وسلم لا امنا صلى الله عليه وسلم سما جربالي ني كوماسي افيشي نيميرو تليفون يي بور موكي دون توب ايميسيون بي تي ام ييناي دوجو تي ايميسيون بي ني مانا دوجو تي ايميسيون بي استاذ غلاي légi fiñu jall mom lér nañu légi Seigne Touba radiyallahu ta'ala anhu option bu lér la def ci jël ben la ko tambali dabu ko ci jël ben la yegné comme ni mako waxon ci bañu ubi li waron ni ko jitu moko war moy tassari diin ji ci rew mi mu dëkk su ko mëne def ci addu bi sax mu def ko waye option bi mu tan ci amono yoy bu xolé dolem ak dolé noni l'islam yi man ndexewul ba taxna mu japp ne defeko ak jasi du hikma mu jël tan defeko ak yar lolu option bu leer dañ la mu woné na nak tolérer tubab yi ñu nek fi daluma seen kaw ci jasi lolu man nako def ci mudara mais duma ko def ci mudara ba paré c'est une stratégie bo xamé ni dans le futur bu limay def bu soté dañ jël seen bagage dem waaw wa ñom ñu lool tam bokkon nako ay mbokk yu bari yu mbokkal jamono bu joon nañ am conviction ci lool li ëpp solo moy xex ak tubaab yi ci walu yar te bañ ko xex ci aljasi legi suñu ñëwé tay ñow tay legi bu ñëk ñom ñi ñaar ñu lañ doon jamarlo ceddo yi ak tubaab yi tay état laïque lañ yor ak lo ci mëna wax même buñ né am nañ indépendance état bi ba légui soralé wul diiné joj ñu doon wax ñom légui ku jëmmal école yoy fi jamono ji ku jëmmal école yoy jamono ji école yi Seigne Touba wala école Alhadj Malick wala ñoo la ñu xam dañu jël la am face ak laïque légui lan mo war nek sa bëss wa xam nga man damay wax ni dañ may invité ay débat yu bari ci France ak Belgique ak liko wër ci lu démé non damay wax tout temps ni dafa melni religieux yi xamuñu seen bopp yow bo nekké ci réew mo xamé ni 95% ay julit lañu xolal tay par exemple fête yi ñu nekk ni
muy fête yi nga xamé ni moy fête Noël yi ñi wax bo xolé lepp dañ ko tabax ci colonialisme ak christianisme ci lañ tabax suñu réew te 95% ci ci ñi dëkk ci réew mi 97 légui ay julit lañu ñi ëpp ñi contribuer ci état bi ñi fay impôt ñi ci ëpp manam bu dé ci démocratie dañ nan majorité bi ay julit lañu tay ji bu tabaski joté ben bis lañuy am fête tay ji bu ñu ñëwé ci noël ñu jox ñu fukki fan ak juroom étudiant yi te nongay kenn du xey dem fenn ñu wone ni kon ba légui état colonial moy continuer ñun suñu fête en tant que 97% manam danaka mëna wax ni kenn reconnaître ko magal gi gis nga ko barki demb ndjay lañ ko commencé manam jox ko def ko bisu fête donc lool yépp tay ji day wone ni ba tay ji ñun laïque bi jël na dessus suñu kaw té lolou xex la bo xamé ni combat la bo xamé té dama wax ni aduna bi bam daj croyant yi ño ëpp layiki lég lan motax minorité bëgg diriger majorité ci aduna bi donc lolou c'est un combat bo xamé ni xeyna japp nañu ni ci occident religieux biñu jité wu dem nañ ba yaq xam nga li indi ci li indi révolution française bi gis nañ christianisme bi dem na ba nga xamé ni inquisition amna église bi ñu tumal ko nangam ak nangam lolu moy histoire christianisme mais du histoire l'islam l'islam musul xam séparation bi entre le temporel ak le religieux donc lolu yeb tay ji lu ñu wara jambar chambar la xol ko ci réew mi lan motax ba tay ji diiné ji mën ta contribuer ci construction état lan mo tax tay ji bo xolé liñu tuddé union européenne tay union européenne ci liñu tuddé le traité de Lisbonne man touba bi nga xamé ni barki demo ndjay ño doon wax ni ad-dinu afyunu shu'ub ño doon wax ni la religion est comme l'émotion de l'enfance manam moy xalé bu ndaw bo xamé yi ngay yegg néna ñin ci dina ay xalé lañ yo xamé sentiment ay mag lañ yo xamé sentiment xalé lañ yor ñi xamé ñoni won Dieu est mort lako nit ci waxé won Yalla déna ñoñu tay ji ño délu ci wat tay ci jamono ji di wax ni pour ñu construire Europe pour Europe taxaw il faut ñu ñoñ dina yi duggal ci seen lox il faut ñu bok ci kon ya un retour ci aduna bi tay wone ni aduna buñ ko baye ni ak capitaliste yi nga xamé ni alal ak matériel rek mo len taxaju fuñ jëm mom ken xamuko légui nak ñun il faut ñu dugalat diiné lolou tay ji occidentaux yi d'accord nañ ci ñun ci suñu réew yi ba légui ñun mom dañuy roy baye ba mu jeex ci ñom ñun ñu sogay tambali mu japp na ni kon religieux yépp tay ji war nañ xam seen place ci aduna bi xam nañ ñom ñoy majoritaire war ñu nangu laïki jité len waruñu nangu aussi ñu marginaliser len waxuma xam nga bënañ la jité te duñ la marginaliser mais dañ len marginaliser tay te lolu def na ni kon li nga bëgg wax moy époque bi bu doon fekkon Seigne Touba da ko fekkon ku melne Sidage Malick rapport yi du teudé ni mu teudé ni non non jamais de la vie ndax xam nga ñun Sénégal damay wax ni dafa am rupture parce que bo xolé Sénégal dafa dem di dox ci jamono di dox ba mu yagg am ben mur bu ñew taxaw suñu digënté bo xam dafa ñu dox ci suñu histoire deugal mur bobu fo ñu jëlé ko fi mur bobu moy lan mur bobu mi ngi commencé ci 1960 xam nga ñi doon xéxal Sénégal du intellectuel yi demone jangi France du ñoo ñoo xéxal Sénégal du ñoo ñoo tour sen idéret kon réew mi normalement réew mu Cheikh Oumar Fouti la waron doon wala mu doon réew Mbappé Diakhou wala mu doon réew Alhadji Malick wala mu doon bu Serigne Touba parce que ñi ñom ñoo doon xex nek ci réew mi ñu ñoo ba 1960 ñu leen yeen ay kaw kaw ngeen nitu diine ngeen mu leen diriger mu rew te ay royaume fi amone yo xamé nitu diine ko jité won muy dox di marché ñu ñew ba 1960 légui nak ñu jël bu France bi ñew def ko copier coller indi ko fi ci rew mi lolo tax tay ji yalla baxna ndax ba légui l'islam jangi fi ndax ñom seen liggéey jeexital bi mo fi né waye lañu bëggoon ak lañu yéné won mom tay ji mom neeku fi won lamine Li professeur wax deug la mais japp na né moy liñu waxon kérok ci suñu débat bi Touba parce que ça suit aussi Seigne Touba dafa wax né wa hab lana zurriyatan tujaddidu man pour man fofu le problème bi nek mom liko war def nako wala bok époque bobu li len war def nañ ko mais est-ce que zurriya yi nga xamné continuité bobu ñom combat bi ñoko warona def est-ce que ñu ngi ci wala det lool moy problème bi parce que buñu defone suñu waru gar deug deug ñi fi nek ñi len wutu kon li ngay joytu tay du fi am
malheureusement man leleg damay jommi sax dama ne même budul dara sax ñi nga xamne ñoy jitté ñep ñep ay talibé lañ ñi talibé Hadj Malick lañ ñi talibé Borom Touba lañ ñi talibé Abdoulaye Niass lañ ñi talibé Mabo Diakhouba ki lañu l'imamu lay mais budul dara sax enseignement yi sa serigne jangale nga xamne mom nga wara dundé mom nga wara jallalé fo nek ci adina bi lolu buñ ko jëfé won yef yi yeb jeexna mais dafa melni mom askuno ci serigne bi tour lay don rek bo amé soxla dem sukku mu ñaanal la te fekk affaire bi du lolu du ay ñaan mais programme bi nga xamne mom la teural mom nga wara jallal mom nga wara tass dem oustaz dam sama xol dafa jeex trop bima dégué ci journal bi ndaw ci di wax né sangra ci mom dafa jar ba upp manam sangra ci fan yi li ñu nane ci sangra dafa upp muy wax né nañ def ndank baña uppal jaay katu sangra bi moy wax lool ay julit akoy nane né nak ay julit ñokoy nane li ñu nane dafa upp nañ def ndank légui motax ñun ba légui man damay tit dama né yoon bi nga xamne mom la serigne touba teureulon ñun est ce buñu dajje ak ñom ëlëk duñu russ parce que yalla adina mom dako bayyi ni ku jëf am ku jëful do am tok fi naan mag ñi def nañu lepp xam nga problème bi professeur li nga def ci téré bi moy jàng def ay analyse képp kuy jàng kat mën na d'accord yow ci benn point mën na ñak d'accord ak yow mais dina xamne li kat serigne touba limu warona def def nako legui sedi ñom lan lañu wara def lolou moy problème bi legui suko defé ñu yegg na ñun suñu waru gar moy li mag ñi defoon ñu continuer ko Seigne Touba amul rupture ak ñom Elhadj Omar deug la mais continuité la parce que dafa jang sen jaar jaar jang lepp dal dina ah man kat ñom comme daanu nañ fi nako moytu deug nga Elhadj Malick lolou la def ko imaginer Cheikh Omar niko Alhadj Malick gëmé man nañ wax né sax Alhadj Malick moy ndonom mais Alhadj Malick jihadul parce que yeg nañ dafa wara continuer mission bi mais ci benen façon machallah ñun tamit lolou lañu wara def tay tay professeur ni mu nekké domou réew mi bind téré bu réew bi fañ sampal Gandhi ndënd mu sampal fa Serigne Touba ndënd non lañ ko wara jëfé ci réew mi ci jëf xolore programme Daru Salam xam nga tay boy man dama né lolou moma gëna neex aussi imam dam ala no violence bi likoy jëmmal deug deug moy madinatu daru salam waaw lolou bëgg na ci wax parce que djegal ba rek ko bayyi waxon ko wax day doy war amna solo amna solo parce que fofu boy xol bok na ci argument yima don indi parce que jerejeuf seigne dara bismillah mbok bi bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh Abi Saddam. Wow. Al Hassan Bir. Al Hassan nga def ana ci len zone. Ni fi. Ba taw ti bir bir. Ni tan bu ba. Al Saddam Mohammed Lamine Grand. Bir bir. Ni len di jaar sa galay. Ni jaar bu baax. Njay njay. Wana am ko dalif. Njay def. Ana wa Belgique. Ñepp nga fa tuwar ka Allah ma sha Allah. Ana valo ak Flamand. Ha yo de xam nga Belgique yo. Ma yo dañu won def na ñaar yoon a Touba. Ah machallah machallah. Ak professeur Ali Tall waaw. Ah ndaysan deug la wallahi. Waxtan li ad ñu leen di ziar bu baax. Ya tawakkal machallah machallah. Ñu deglu waxtan ni deglu li ngeen wax ci serigne bi. Dañ ci jangé wala tay ñu wala tax zam. Wa antum al a'lawna in kuntum mu'minin. Deug la. Saddam sunu borom dafa melni kuñu xawa jëf waaye bu leen teyee di waay bu leen teyee di bu leen jàq yéen a war a féete kaw mais nag condition ngeen gëm ngeen yàlla dëgg la wallahi saas ñu ngi dañoo war a xam seen bopp dem dama wax ci benn émission ñuy wax ci affaire développement ak lu mel ni solidarité emploi des jeunes may leen dañoo war a jënd complètement ci banque mondiale ak effet bi mais journaliste bi dafa tiit pour moom loolu c' est impossible ma ne ko ala laay fa tawakkalu in kuntum mu'minin yàlla bi ñuy bind tàggul banque mondiale wala ECHO wala bailleur de fonds bailleur de fonds ci dëgg mooy suñu borom subhanahu wa taala al razzaq ah inna allah huwa razzaq zul quwwatil matin mooy borom doole bi donc nit ñi ñoo war a am xel franchement war a delluwaat ci yàlla gëm yàlla delloo yàlla subhanahu wa taala wa alillahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh
kudoy lo yalla yalla doy la dem ngeen seen bi lam waxon dañ ñoko demal ci bour yi ci buntu keur bour yi nangam nangam lam leen pontu won wan leen ni man doy lo na yalla ci yalla doy nam doy yalla doy nam kon lo ak ci ñu bay wa xel bu baaxa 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 ba ñu leen di ziar leen gëreem leen yalla ci wax ni dal doom adamay julli ñu vraiment ño wara jité adna ko sunu ñoo fepp لا إكراه في الدين، ما لا إكراه في الكفر، تعرف؟ لا. لا تعرف أدم يواو، ما أدم يواو، في سنة لا يصير ما يجي ده، وعندي، وعندي ده مين يجي ده؟ يجي ده من مين يجي ده؟ خلاني أنت بقول لا يصير لين ورا يجي، لا يصير ده لو لو بيجي، يا لين يا لبوي دي ملا من يجي ده، ما يصير هو خامن، لا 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 يجي ما يصير يجي أوزي يصير يجي ده كارن لين ورا شاط الجهاد كي أوزي. ñu ci gori je président xam nañ lool kenn ko mo tax aussi doul dara ñu jaat nañ ko far kay tuba du ñew taxé bañ far ko ci ñam mar ko lawu ci nekkon taxo mo ne yalla yalla bëñ dimbal mu ko dañ ci ci alcorane mu ko dañ ci l'islam assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh jëf jëf bokk la ma sha Allah ma sha Allah contribution yam sala wa demal ci dal wa damay chambar fofu ci limu jëw wax rek damay wax ni esclavage moderne moy bok giñu bok ci banque mondiale ak FMI deug la donc ñi ngi exploiter comme nañu lu raw nañu daan exploiter dem ci argument yi ma ñewon ci wone ni Seigne Touba moy ra'id manhaj Allah dama wax ni ki ñu ñëk xam ci histoire tamit ko xamé santi na dekk té né li tax mu santi ko muy jam rek manam bok na ci ay argument yi ma indi manam ñi woté jam santi ñu ab dekk tudde ko jam té mom bamuy dem fofu difa santi contexte bi ko timon xam nga 1886 bobu rew mi ngi tak deug la bobu la jodo nga def jihad bi mi ngi rew mi fu nek fep nga boy mom ci wasat bobu ci digeunte bi nga xamé ni saxar sa ngi dem fu ne fi mi dem fu ne ci la santub deug dal di koy tuddé daru salam man mom fi jam la fi wote kep ku bëgg jam fekk ma fi bismillah waj'al salamatan tadumu ya salam li wa lil iyali fi daru salam barakallahu bismillah mbok wa assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah wa oustaz am yaye waaw ibrahima gueye lampe fall television ibrahima gueye da nga def gueye yoro gueye ñu leen di jarba di leen ndokel ya ñu ndok sa wala gueye di ndokel bokk yi tedd yoy nga togal deug la gueye te di jarba professeur galay ndjay deug la gueye ci liggey bu rafet bi illa bi ndok yi mbokk mu tedd mom xal mom nga togal waaw mo lamine traale waaw mo xol lamine traale merci li sa sunu wote rek moy rafet lu jotay bi ak contexte bi day wone ne professeur Galay Ndjay deug la mi ngi bitim rew di fa bay waram mam en tant que professeur waye nak mi ngi baye xel li nga xamne mom moy diinem ak culture am ndax téré bi nima déggé ngén ni développer waxtan bi day wone liggéey la bo xamné liggéey jakk la deug la deug la deug la tay li tax mu gëna am impact mo diko jëlé ci ay base ak ay source yu layax deug la deug la xam nga lu neex ci xam xam wala nga nek ben bindikat wala lu mel non da ngay ñëmé confrontation deug la ci waxine deug la sax amul confrontation waye li am solo moy ñi ko dalal manam yër nañu téré bi waye ñi ngi koy laajé ci anaw ba dafa dag way ah c'est dommage vraiment dama gay bokku bu bax la moy lamb fall mo tam machallah wa mo tam gestu kat bu bax bu mag la machallah affaire diidi ji da ko ñor lolu wax yalla machallah mi ngi nekkon ci point bu am solo de point bi nga laal legi du fet yi ñom bi ashora bi taxawé ñaari télé yoy rek lamb fall ak touba tv ñoy ño xamné dañu japp ne bis fet la ñu arrêté seen émission yépp def émission spéciale ci comme ci machallah mom mi dafa dem bu sama kër interview ma ci bureau MashaAllah, MashaAllah, tabarakallah. Abdoulaye da fay am fierté ci limu nek. Donc ci lolou la doon wax mani kon lolou day woné ni serigne bi jamm mom da ko dund. Te adnam yépp lo rek bismillah bak.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أنا سخنة مريم سوغو. سخنة مريم بسم الله. كان يصير بور دكتور نك نحن فاتي ما شو سبعة بخمسة من بريرة. ما دي ما شو سياسي. سياسي دو سياسي كم يجلس تي سنة. سياسي مو دون لون أما تبي سو. ما دي كاتي لون. لكن أنا أعلم أن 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 أنا يا waye nak ganaw gi ma laj ko rek moy lan mo la inspirer quand même pour nga bind terre bi wa di ma inspirer moy gis na ni rerer nañu magni rerer go xamé ni sénégalais bu nek pour nga man dama japp ni rew pour mu jëm kanam ndax man ci esprit développement la nek manam binduma rek ngir bind deug la dama bind ngir pour ñu jari ñoko rew mi jëm ci kanam parce que sénégalais bu nek warna yek ni amna contribution amna wal responsabilité ci rew ni ñu ñu ñek rew l'islam ni mu dello ginnaw bu la yalla dimbalé ba nga xam astout lo xamé japp nga ni boko woné wala nga def ci yitté askan wi dana ko mëna jariño ma gis ni sunu magni da ngay gis ku juddo ci rew mi magge fi te du xam kan moy serigne touba bokku ne est ce que meus nga lire ben tere serigne touba mun la dedet parce que tamit boy xol ma nga la koy jundi sank ni la tay ji ñu bari féliciter na ci tere bi ndax nenañ ma gis nañu ni keur diine yépp feñ nañ ci biir parce que ñu ci bëd dañuy bind mais dañ fañu far wala fañu nek rek lañuy jox importance te sénégal dafa yaatu ay ni ngi ko waxe sank continuité bobu lu am solo la donc lolou yep ressource la bo xamé ni fenn fu ci nek tay ji buñ ci sukkandiko nak mën nañ ci développer sénégal deug la donc lolou moma gëna pousser pour ma woné liggéey yu mag ni ba paré nak def li ñuy tuddé manam balance balancer mag ni li ñuy def légui mi ngi melni tay ji nga def ben étude ba paré nga évaluer ko manam téré bi dama ci doon évaluer poser ko dal nat ko manam kenn ku ci nek sa apport Alhadj Malick apportam ci réew mi Serigne Touba apportam ci réew mais ci ben domaine rek moy ci walu yar ak jangalé ak ci walu nak jël ngannaay ak ñi jël ngannaay ban résultat la ñu am ak fu réew mu yémon ak ñak jël ngannaay lan moy résultat bi ak fan la réew mu yam xam nga amna ben bind kër bu ñuy wax David Robinson nek ci États-Unis fina yeur ngeen ko mom dafa ni pour woné ñi mu jë ñew xeyen tamit dañ nan al fadlu lil mutaakhirin xam nga dañ nan wax na al fadlu lil mutaqaddimin xam nga lolu idée bobu sax Serigne Touba daf ko dakh xam nga wax na ni wala tukhassis fadla rabbin قد على بذي تقدم فقط فتجهلا موم بيبي نيو خامون ناني داي اندي لو بيس داي ابداع لولو نك موكو بوسي تي مو ادوبتي استراتيجي بو خامي ني دانا تي مانا ريزودر بروبليم سينيغال دونك تاي الحاج مالك اندي نا سوليوشن سين توبا اندي نا سوليوشن كين كو نيك اندي نا سوليوشن دافيد روبينسون بيمو واخي دافا ني بو خولي ني مودي نيو ني sen resultat mo upp njariñ mo upp mo gëna am impact tay société bi mo upp jeexital ci mo upp jeexital ci xé jerejeuf mo upp jeexital ci société bi tay ñi mu jëñëw ñi mu jëñëw néna tay ji buñ doon répartir société sénégalaise bi ñu xol ñi tidiane ak ñi mouride ak ñi khadir ak ñi layen néna mën nañ ci sukkandiku xam kenn ku ci nekk liggéey ba nga defoon num toll def na ni lolou constat bu am solo lolou am solo par rapport ak ñu jël ngannaay man ñu jël ngannaay bo xolé tay ji waxuma ko pour minimiser li ñu wax li ñu def mais
xam nga aspect ngannaay bi day yobul lenen di day manam tay ji même xol cheikh omar fotiteer yu am solo yim bind boko xolé bo xolé rima nga xamé ni mom la wërele jawahirul maani nga xamé tay référence la ci ci soufisme ak ci spiritualité nga xol qasaay yu am solo yim bind mais tay ji boy xol ba ci bi day melni côté jihad bi mour na lé yépp parce que buñu cheikh omar djibi mu footi rek da mu jahidul akbar lañuy xalat moy ke jëlon nga nay di ki ñi tamit même chose de ñom côté spirituel bi lañ tek ci kanam mo tax lolu mo impact tay ji ci société bi waaw lolu amna solo mohammed lamin waaw professeur limu def imam dam ci téré bi man dama japp ne benen côté bi ci amna solo c'est un pas moy taharrur min at-tahassub parce que man mangi konti waaw ci fanatisme bi mangi konti ci téré bi danaka lu mat fukki ci ay borom xam xam yo xamne ay écrivain sénégalais lañ mu tuddu len ci bir livre bi ño xamne bokku ñu ay nan way ñi ay qadir lañu ñi ay tidiane lañu ñi ay ibadu lañu mais ñom ñep manam objectivité bi mu am motax ku nek dafa delu ci yow daldi indi ñan ñi sax bokku ñom gisun parce que dina indi sen wax daldi def analyse bi donc def critique bi lolu c'est normal donc lolu dafa nek lo xamanteni lu ama am solo la parce que fiñu tolni aussi suñu yeuf yi du ay jël mo koy mom la soxla soxla wul ay jël mais dafa soxla xam xam dafa soxla ay analyse yu ama am solo donc livre bi wax deug yalla livre bu bax la ma ngi conseiller ñi ñi sétane ñep ñu dem wut ko amna arabe amna français ñu jang ko français bi gennagul ah gennagul arabe bi légi oustaz galay waxtu yi jeexna tak mais dama bëgg nga wax légui livre bi biñ ko bindé ba paré kiko jang ba paré ban comportement nga sentu ci mom mo am ko comportement bima sentu ci mom moy bu grève amaté ci université bu élection amaté ñu xamni sénégal réewum jamm la té jamm gogou dafa wara dess ci aduna bi mu nek titre ci Sénégal comme ni buñu né Sénégal ni pays de la teranga nga xamné hospitalité bi xam nañ ko fi les lions de la teranga buñu né équipe nationale ni les lions de la teranga waye bëgg na tamit ñu wax xamné Sénégal fi moy soufas jamm fi la yalla privilégié comme niñ ko mëna waxé parce que yalla day privilégié ay bërepp subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawla yalla daf ko barkélé lolo jox ko bërepp bobu mu nek bërepp bu barké way def nañu tamit souf ci di Sénégal ci sama gis gis moy souf ci nga xam mom la yalla béral jamm ndax jëm ji nga xamé ni ak jëm yi nga xamé ba du nek jamm nangu notel dédé jamm ji may wax moy jamm jo xamé ni lepp luñuy def ñu tek ko ci xam xam tek ko ci xalaat diso waxtan jëm ci kanam ndax dañu ni guerre mom lu mu yakul duko solutionner guerre mom nenañ ke amul gagnant amul perdant ñi def guerre ñep xam nañu ni dañu guerre Iran Irak ak ni fi xex nañu jurom ñetti at mënu ñu wax ni ki mo gagner ki mo perdre ñom ñep tay ji ñom ño perdre kon lepp ci jamm professeur mën nga taggu nak mbokk yi legi wax deug yalla gën nañu ci taggu bari bari neena kep ko xani bëgg nga jamm da ngay wax jamm قول الخير نيه الخير فعل الخير نين اك سلام اك عافيه تي لولو لا نيك دي سانت سيرن مام مور مباكي مرتضى ميغا خاميني موم بيبا بيندي تيري بي واخوكو موم مو جيل علالام ديف كو تي تيري بي سما بن درم ديمو تي موم مكو تاليف موم مكو مول لان تي ورا فاي ليب مكو فاي با تاي جي مبوك ييب مانكو مانكو جير نكون نين كوي سانت باخ ديكو گرم جير جير محمد لامين تاغول باك وا لي ماي تاغو موي فيولانس امول بلاص تي سونو دوندو في سنغال بو ني جانغي تيري بي ني dañuy won lo xamne Cheikh Ahmed Bamba neena duma ray weñ duma ray jaan duma ray jitt duma ray li dund mu delu waxati ne kep ku ngeen gis gemmeñam di genné la ilaha illallah bu len ko nono ak lu meuna xew ci suñu biir nañu tok waxtane ko leleg nga deg ay tolof tolof yu am digënté julli di jogté nañ fele ci jakka sangam joté nañ fele lolu fenen la mais du suñu jangale Cheikh Ahmed Bamba kon lolu rek moy li ëpp solo li jërëjëf jërëjëf mbokk yeen yi doon top émission bi ni ci seen tour lay santé professeur Galay Ndjay wax deug yalla téwayam ci émission bi doli na émission bi dara ja émission bi amna solo information bi fi joxe information yu am solo la téréem bi téré bu am solo la man na jëriñ julit ñep
man mi ma ci jitu ci ñi mu jariñ lool mo taxon ñu gaaw ci programmer ko comme day ñibi bala mo dem inshallah ñu wo ko fi dalal ko mu teunkel ñu yenn xalaat yo xam dafa ñew ci téré bi ngir jël li man ko jariñ ñoo defena lool réussir nako jeuf jeuf jaay jaay lool sama modestie la ndax ñun suñu idole ga ñun bañ lay sétane di la déglu defena ni ci suñu formation contribuer nga ci bu baaxa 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 ñu lay sant bu baax di jeuf jaay kon yeen ñi top émission bi tam jotaay bi ngeen togon yalla bu mu neen yalla nako yalla jappé jotaay jaamu yalla suñ jarbaat yi nek ci technicien technique bi di fexé ba émission bi di jaar yoon yalla na yalla defal len jamm te may len tawfik ci seen projet kër gi émission bi di jibé yalla nako yalla yok yalla nako yalla barkel ñi ngi len jox dajé dig dajé aljuma jiit ñew inshallah ci 9h waye képp ko émission bi recc man nga ko dabu dimanche ci 7h de matin ba boba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصره والله نسأل الهدى والمغفرة.